Gracias.
Thank you.
título y lleva aquí un poco de respeto. Para que te hace el que te Borgo, ¿qué es eso? Vaya al ¿qué te hablo? Vaya al mofo, ¿qué te hablo? No, dámela. Por la más yo por no, mira, bueno, me pagan con la Program di desa ini si guys buat kamu dekat dengan tempat tempat lo. Tentu awi yang juga lo. Awi LR jadi tu pun elen dah dah. Mana kita? Okay. No, kurang. Para
borgo ma yale mako uru gal garde am garde wa ma yale mako uru le ko ñu do non dama la ko la dama bet dem ñu ci biir le ñu programme lu mo bi da wonne wax ma nek bref mu fagn ko lay programme di tay tay mi ci gay so la mo 87 te lo te to wa yi ñu gëna so wa LR jadi tu pun ada dasar. Mana kita? Okey. No, aku dah ada. Aku dah ada. Thank you.
Ya te hablo. Ya te hablo. Me hablo mucho. Le voy a ir a lo...
I don't want to be a
Thank you.
bam jang
Non, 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 non,
Oh.
bam jam
Thank you.
Gardable.
Mais elle m'a fait tout le monde. Non, Thank you.
Yeah.
borgo mayale mako kuri gel gerde amna gerde wa mayale mako kuri le goyo no no ndama la ko la dama bet dem ngi ci gel ni yo program la ko mo dina won na wax man na bet mo fagam fanay program bi te say mi ci gay sot la mo 80 na tete lo te to wi yeu gel sot wa wi el ar jeri ko fone len dat dat Gracias.
te toba yi ñu gëna ko wa LRG ñu ko fune len dat dat No, pura nada, pura nada.
Bam jam. I'm not going to be able to do that.
borgo mayale mako ouri gal gerte am na gerte wa mayale mako ouri gal le koy ñew do non dama la ko la dama bet ci mo ngi ci ñu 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 programme la mo mi da won ne wax ma na bëf mu fañ ko lay programme di tay tay ni ci gaay soot mom 99 telo té to wa yé ñu gëna ko wa el arjé ci ko neul ndax ndax Mom, 99 telo.
te tubaab yi ñu gëna xor waaw LRG ni ko fune len daas daas Thank you.
Bam jam. Thank you.
Gracias.
Mày ơi, cái này không phải.
I'm going to go
Thank you.
taxal da len tegi ci fof America mo muri ya borgo ma yale mako uru gal garde am na garde wa ma yale mako su le ko yo no no ndama la ko la dama bet de mo ci di ngi ñu yo programme lu mo mi da won ne wax ma na bet mo fa na programme di tay sa yi ko mi ci gay so ta mo ta ka tan ci na te lo te to wa yi ñu gëna so wa el arjeri ci ko leen da da Thank you.
Borgo ma yale mo fo kuri ya garde am garde wa ma yale mo fo kuri le ko ñu do no dama la ko la dama bet de ñu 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 ñ